أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokk yi tey seen mbokk Ahmed Lo ñëwoon di ñuy waxtaan ci zikkar tudd yàlla mbooloo yëkkati baat loolu nag ay xadis yu bari rot ci yàlla nañ ci yàlla saxal ñi nga xam ni seytaane mën leen yàlla gingi leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis boo xam ni Abu Darda moo ko solo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yab'athanna allahu aqwaman yawma alqiyamati fi wujuhihim an-nur ala manabir lu'lu yaxbatuhum nnaasu laysu bi anbiyaa wala bi shuhadaa yowmal qiyaamati yàlla dana dekkal ay nit yoo xam ni seen kanam ya leer da cay nekk ñu teg leen ci ay pujum yoo xam ni wurus lu'lu lay doon nit ñi ñee leen te duñ ay yonent déewuñu ci xare arab yi ba mu déggee loolu daa sukk ñaari tànkam ni yaa rasulallah wax ma ñooy ñan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko humul mutahaabuna fillahi mooy ñoo xam ni dañoo bëggante ci yàlla kese bokk ci ay qabaa'il yu wuute wa bilaadin shatta jóge ci ay dëkk yu wuute dañuy dajaloo rek ngir zikrullahi yazkurunahu xadis bi xasan comme ni ñëwee ci targhib wa tarhib naka noonu leen jëlee ci abu saïd al xudri ak ci abu hurayra radiallahu anhuma ñoom ñaar ñu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee laa yaqudu qawmun yadkuruna allaha illa xafathum almalaikatu wa gashiyatuhum arrahmatu wa nazalat alayhim alsakinatu wa dakarahum allahu fi man inda du toog aw nit di tudd yàlla lul malaayka yi wër nañ leen yërmande daal di leen di muur ak dal daal di wàcc ci seen kaw yàlla daal di leen tudd fa moom xadis bi muslim moom moo ko solo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu waxaat ni ci xadis boo xam ne anas moo ko solo ida maratum bi riyaadil jannati fartau bu ngeen rombee jardin àjjana yi na ngeen fa fore ñu ne ko yaa rasulallah la mooy jardin àjjana yi muy xelaqu zikri géewu zikkar yi xadis bi tirmisi yi moo ko solo te nee na xadisum xasan loolu lépp mi ngi ci targhib wa tarhib yeneen xadis yu baree bari rot ci jotaay mi mayu ñu koy tudd yépp lépp kon xadis yu baree bari ñoom ñoo rot ci wàllu googu kon zikkar yi ñuy def ci jàkka yi di tudd mbooloo loola sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam même heure yi ñu koy def sax yéen saa yàlla nee na ci alquran fi buyutin azina allahu an turfaa wa yudkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilguduwi wala saali rijalun la tulihim tijaratun wala bayun an dikrillah yàlla joxe na ndigal ñu yëkkati jàkka yi di fa tudd yàlla suba ngoon wasifa ak xadara yi ñuy def suba ngoon day dugg ci biir xadara gi ñuy def ajuma tamit yàlla wax na ci alquran yaa ayuha alladina amanu ida nuudiya lissalaati min yowmi aljumaati fas'aw ila dikrillahi wa darul bay'a bu ngeen déggee ñu nodd ajuma dem leen julli ji ajuma te bàyyi lépp luy njaay ak lu xeet ak moom daalikum xayru lakum in kuntum taalamun looloo gën ci yéen bu fekkee xam ngeen dara waaye fa ida qudiyati salaatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi bu julli ajuma yi jeexee ma ngeen tasaaroo dem liggéey def seen activité waaye wadkurullah kathiran na ngeen tudd yàlla lu bari yàlla loolu mi ngi ko wax ci bis ajuma boo gisee yàlla wax wadkurullah kathiran gannaaw julli ajuma foofu noonu mbir mi am ci biir ajuma ji lay junj ndax ajuma daa am lu ci am taalibe yi tijaan yi moom la ñuy dàkk ngoonu àjjuma ak yeneen mutasawwifoon yi nga xam ni ñu ngi fa def ñu ngi fay taxsis ay zikrullahi ci ngoonu àjjuma yi taxsis googu yàlla moo leen ci jox ndigal ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee yàlla mooy aaya bi ma wax bu fekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu wér ni yowmul jumaat bis àjjuma am na fukki waxtu ak ñaar am na ci waxtu woo xam ni du am benn jullit boo xam ne dana fa toog di tudd yàlla lu yàlla jox na ko lam bëgg mu ne bu ngeen ko bëggee nañ ko seet ci waxtu wu mujj wi ci julli tàkkusaan waaw ci waxtu wu mujj wi kon am nañ xadis boobu xadis bu wér la xadis boobu nekk xadis bu wér ndax ibnu xajar al asqalaani
moom mi taxrij tuddee ko nataa'ijul afkaar ci xadisul adkaar nee na lu wér téere boobu la tuddee nataa'ijul afkaar nee na foofu xadis boobu xadis bu wér la. na ko noonu limaam Shawkaani wax na ci ne naylul awtaar nee na wax giñ wax ni waxtu mujj ci bis àjjuma moom mooy waxtu woowu moom la ñuy wër ndax waxtu wi mooy waxtu wi nga xam ne boo fa ñaanee yàlla mu may la mooy waxtu wi mujj ci bisu àjjuma noonu la loolu mooy li gën a wér ci li bor xam-xam yi wax ci saaba yi ak taabi'un yi ak imma yi. loolu mi ngi ko wax ci xaaju juróom-benn ci naylul awtaar. wax na ba tey jëlee nañ ci abi salama ibnu abdurahman nee na am na mbooloo ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo dajaloon ci benn bërëb di jàng di nafar ba tudd saa bi nga xam ni moo nekk ci bis àjjuma te ku fa ñaan yàlla yàlla may la ñu tàqalikoo te bi ñuy tàqalikoo wuutewuñ ni saa boobu moom mooy saa bi mujj ci bis àjjuma. loola Saïd moom moo ko solo ci sunan. Shawkaani nee na asar bii nga xam ni Abu Salama ibn Abdurrahman moo ko jëlee ci mbooloo ci saaba yi. Shawkaani nee na xaafis ibnul xajar al asqalaani nee na ci fatxul baari nee na isnaaduhu saxiix kon loolu lu wér la. moo tax am na ci ñu baax ñi nga xam ne xam nañ leen mooy taabi'un yi wala ñeneen ñu baax ñi siiw ñi ñoo xam ne dañ naan def xadaratul jumaa. loola lu siiw la ci boroom xam-xam yi. am na kenn ci ñoom ku bind téere ñu koy wax téere bi ñu koy wax axbaarul qudaat Waki' ibn Muhammad ibn Xalaf ibn Xayyaan moo ko bind. moom mi ngi génn àdduna ci 306 ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wax na ci page 238 ni Mufaddal ibn Fudaala de bu daan julli àjjuma day toog ba julli tàkkusaan mais bu jullee tàkkusaan ba pare day wéet dem aw roqam ci biir jàkka ji di fa di nekk fa di toog di ñaan ba jant bi so. kon loolu mooy loolu la ñuy tuddee xadara ñun. ku ñaan Aslam ibnu Sahl alwaasiti moom li mu gën a siiw mooy Baxshar moom tamit nit ñi njëkk ñi la bokk parce que mi ngi génn àdduna 292. wax na ci téeram boobu ñu naan taarixu waasit. wax na ci nee na Taawus taabii la buñ xam bu daan julli tàkkusaan bis àjjuma day jublu xibla du wax ak kenn ba jant bi so. kon loolu ñun loolu lañu tudde xadara parce que danaa ñaan wala muy zëkkar toog rek du xoole noonu. Ibnu Abdul Bar tamit wax na ci Istizkaar ba tey ñu Taawus moom nee na saa bi nga xam ne moom la ñuy wër ci bis àjjuma te mooy saa bi nga xam ni fa la yowmal qiyaamati taxawee saa boobu la saa di taxawee maa yowmal qiyaamati mooy heure bi nga xam ne ci lañu wàcce woon yonent yàlla aadama ci suuf si. mooy heure bi nga xam ne tamit jullit du fa ñaan dara lu yàlla nangu na ko. heure boobu mi ngi commencé bu jant bi di waaye so ba jant bi di so. ba tey ci listizkaar loolu mi ngi ci listizkaar ci xaaj juróomeel bi ba tey mi ngi ci listizkaar ci xaaj juróomeel ba tey ci kitaabul jumaa ni li nga xam ni dikk na ci saa bis àjjuma nga xam ni bis àjjuma dikk na ca ba tey ni Saïd ibnu Jubayr moom de taabii buñ xam la moom bu daan julli tàkkusaan du wax ak kenn ba jant bi so da daan def ngir ni kat da daan xadara moom da daan tudd yàlla heure boobu. kon ñooñu ñëpp solo nañ ci ñoom loole noonu. naka noonu ci mujaabu daawa libn abi dunya téeram boobu mu tuddee mujaabu daawa solo nañ ci tamit
lu mel noonu ndax wax na sanadam ba ci Zakariya ibn Ali yi nee na Salt ibn Bastaam at-Tamimi moom daraan toog ci géewu ku ñaan Abu Xabaab daan ñaan yàlla gannaaw julli tàkkusaan bisu àjjuma ne moom sax bët yi mu gën a sëgg mu gumba bi mu sëlmaxaa ñu daal di ñaan yàlla nekk mbooloo ci tàkkusaanu àjjuma gannaaw ga lu jiitu jant di soo rek mu daal di tisli bi mu tislee mu daal di xoole ndax yàlla def ñu dajeek heure ba nga xam ni moom la ñuy nangu ñaan Zakariya mii solo lii nee na doom nee na ma ki fekkoon jotaay ba dañ ko Xafs ibn Ghiyaas nee na man de gis naa sa papa mu génn ngoonu àjjuma nit ñi du ko ndokkeel kon loolu day teg ni ñoom dañ naan def xadaratul jumaa loolu ñoom bu ñu ko tuddee xadaratul jumaa ñoom ñu luñ ko loo ko mën a tuddee jëf ji rek moom moo am solo jëf ji la ñuy xool kon toog mbooloo di zikkar li ci rot ci ay xadis kenn xamul nu mu toll ñu baax ñi tamit daañ ko def waxa bi nag man li ñuy wax moom fu ñu ko jële bu fekkee asar boobu nga xam ne moom la ñuy jëlee ci Abdullah ibn Mas'ud moo tax ñu bëgg koo tere asar boobu même bu yoroon boo amee contradiction ak xadis yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu wér yi kenn dootul xoolati asar boobu waxuma la ak ba mu wérulee asar boobu Albani de moo ko wéral te Albani ñaare liñ seetlu ci moom mooy xadis boo xam ne arrangé wu ko danaan wérul bu ko arrangé mu ni wér na te fi muy sukkandiku moom mooy ci règle yi nga xam ne borom xam-xam yi dañ ci am lixtilaaf léeg-léeg mu daw jëm fee léeg-léeg mu daw jëm fee ñu bañ a yem ci benn règle ndax règle xadis yi borom xam-xam yi dañ ci am lixtilaaf Albani nee na xadis asar boobee nga xam ni moom la ñuy jëlee ci Abdullah ibn Mas'ud fekk gaa yi tudd yàlla jàkk ji mu leen jug leen dem yéen ay biddaakat ngeen mi ngi ko wax ci xaaju juróom ci silsila saxiixa ci page 12 nee na isnaadam lu wér la te isnaadam wéru ndax isnaad ba ma nga ci nekk ku ñaan Amr ibn Yaxya moom nee na Amr ibn Yaxya mi ku wér xadis la ndax nit ñëw na ci téere bu ñu naan al jarx wa taadil jarx wa taadil borom jarx wa taadil te mooy ibnu abi xaatim abdurahman ibnu abi xaatim nee na ci téere boobu ñu naan jarx wa taadil ruwiya an ibn Ma'in annahu qaala fii saalix ne solof na ci jële ci ibnu Ma'in nee na Amr ibnu Yaxya mi saalixul xadis mën nañoo nangu xadisam te Abdurahman ibn Abi Xaatim mii mus a gis Ibnu Ma'in mus ko gis moo tax li on ci moom mooy ruwee solo jëleef nañ ma góor kon loolu wéru moo tax mu jëlee ko ci siixatu tad'if waaye nag ñun am na yeneen ñaari téere yoo xam ni siixatul jazm lañ ci am Ibnu Ma'in même Ibnu Ma'in min ni moom moo wéral moo d'accord xadisu Amr ibn Yaxya mi nekk ci asar bi Amr ibn Yaxya moomu Ibnu Ma'in nee na kenn nangu xadisam laysa bi shay'in ci ay càllal yoo xam ni ay chaîne yoo xam ne day dem ba ci Ibnu Ma'in yoo xam ne du ruwee doore xaara lay doon demee ci téere bu ñu naan ad-du'afa wal matrukin te Ibnu Jawzi liggéey ko nee na Amr ibn Yaxya ibnu Amr ibn Salama qaala Yaxya qaala siixatul jazm la indi kon siixatul jazm comme moom la ñuy jiital ci siixatul tad'if loolu ñëpp ci war a d'accord qaala Yaxya laysa xadiisuhu bi shay'in wa qaala maratan laysa lam yakun bi mardiyin ibnu Yaxya nee na xadisam nekkul xadis dara kenn du ko nangu laysa bi mardiyin kenn du nangu xadisam naka noonu jël nañ ci xaafis Abdullah ibn Ali jël nañ ci téeram boobu ñu alkaamil fi du'afaa rijaal nee na indi na ñaari moom ci téeram boobu indi na ñaari sanad yu dem ba ci Yaxya ibn Ma'in Amr ibn Salama laysa bi shay'in bi ci des mu ne Amr ibn Salama lam yakun bi murdin
kon am nañu salaam wii moo tax ñu jëm xadis bi kon mu jëm affaire bi doon sax am na ci ba yenn borom xam-xam doonte mu bëriwuñ ñoo xam ne dañ naan xadis dañ naan ko asar ba léegi moom moo tax ñu jëm affaire bi waaye ku naan Xakam ibn Mubaarak am na ñoo xam ne nee nañ kaana yasruqul xadis ba tey te mi ngi ci sanad bi kon asar bu wér sax kenn du ko jël bàyyi ay xadis waxuma ak asar bu wérul kon asar Abdullah ibn Mas'ud coolee bari rek waaye benn sanad wéru ci te sanad bi ci gën a wér moom la Albani indi fii bi ci tane la li ci des yi am na ci yoo xam ne kenn ñi mu koo indi kon mooy loo xam ne wérul kenn du ci sukkandiku moo tax Suyuti rahmatullahi alayhi wax ci xaawilil fatawa wala xaawilil fatawi ci xaaj bu njëkk bi page 379 nee na bu fekkee dangaa bëgg wax ni dañoo jële ci Abdullah ibn Mas'ud mu ni gis na ay nit yoo xam ne dañ daan tudd yàlla yëkkati seen baat ci jàkka ji mu leen dama leen yéen de gisuma leen lul ay bidaakat ngeen mu daal leen di génne jàkka ji boo waxee loolu dama naan la asar bi ñu jële ci Abdullah ibn Mas'ud daa aaje woo ñu wutul ko sanad boo xam ne bu wér lay doon ak kan moo ko génne ci xafaas yi yàlla baax na seet nañ sanad yu wérul Suyuti nee na même fi bu fekkoon dañoo taqdiire nattale ni xadis wér na xadis yi dafa am contradiction ak yeneen asar bi wér na asar bi dafa am contradiction ak yeneen xadis yoo xam ne yu bari la te wér te mu yim jiitu woon te man jot naa ci tudd dara Suyuti tuddoon na ni yu ko gën a bari nee na xadis yooyu moom la ñuy jiital ci asar bi bu fekkoon dafa am contradiction waxuma la nag moom wérul nee na Suyuti nee na gannaaw ga gis naa luy tegtale li luy contre lii asar bi te loolu ci Abdullah ibn Mas'ud la jógee nee na loolu maa ngi ko gis ci téere imam Ahmad bu ñu naan kitaabu zuhdi mu indi sanad ba ci abu waa'il taalibi Abdullah ibn Mas'ud la abu waa'il nee na haa'ulaa'i alladhina yaz'umuna anna Abdallahi kaana yanha ani dhikri maa jalasa Abdallahi majlisan qattu illa dhakara Allahu fihi gaa yi nga xam ne nee na ñooy Abdullah ibn Mas'ud daan tere ku tudd yàlla tooguma ak Abdullah ibn Mas'ud lul ab bërëb lul tudd na fa yàlla loolu Suyuti wax ci xaawi lil fatawi te tam gis ko ci kitaabu zuhd lil imam Ahmad lu mel noonu tamit kadalika gis naa ko man mii ci musnad l'imam Ahmad ci boppam ndax ñëw na ci musnad l'imam Ahmad imam Ahmad jële ci Usayr ibnu Jaabir ci xadis boo xam ni dafay wekku ci Uwaysul Qarani ba nga xamee ne Omar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon boo gisee Uways na la jéggalul yàlla Omar di wër Uways ba gis ko ñu ko yow la Uways ana waa Qarn ni ko ñoo ngi nii ba nga xamee ne wër na Uways ba gis ko mu ne ko yow de am nga sa waaju mi ngi dund mu ne ko waaw kon naka sa yaram dafa amoon ay weex-weex mu ne ko waaw mu ne ko nga ñaan yàlla dind ko mu ne waaw ma ñaan yàlla dindul ma ko ba mu des bërëbu dirham ci sama jumbax ngir dama ko fa bëgguma yàlla dind ko maa bëgg mu nekk fa ngir ma koy fàttali ko yàlla Omar ni ko istaghfir lii jéggalul ma yàlla Uways ni ko yow yaa ma gën a yey ci nga may jéggalul yàlla ndax yaay saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Omar ni ko li tax ma lay jéggul yàlla mooy dama dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni Uways xayru taabiina Uways moo gën ci taabiuna yi yonent saa sallam ni inna xayra taabiina rajulun yuqaalu lahu Uways ki gën ci taabiuna yi benn waay la góor goo xam ni dañ koy wax Uways walahu waalidatun wa kaana bihi bayaat waajuram mi ngi dund te amoon na weex-weex dafa nekkoon ci yaram feebar la mu daal di ñaan yàlla da koy dindil ba mu des lu tolloog dirham ci jumbaxam kon yow la ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax jéggalul ma Uways daa koy jéggalul daal di dugg ci mbooloo mi réer kenn gisatu ko Usayr ibn Jaabir mii solo xadis bi nee na ñun ca Kuufa dañ daan dajaloo di tudd yàlla ma gis Uways ñëw nee na Uwaysul Qarani moom mais nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom nee na moom moo gënoon
ci taabi'un yi bu daan tudd yàlla buñ déggee baatam rek li muy def ci suñ xol keneen tuddug yàlla keneen du ko def ci suñ xol. kon ñu ngi ciy dégg ni kii nga xam ni yonent sallallahu alayhi wasallam seedeel na ko ni moom moo gën ci taabi'un yi moom da daan teew ci mbooloo di zikkar yàlla di yëkkati baatam ba baatam boobu di am jeexit ci xol nit ñi. Usayri moom moo nettali loolu wa kaana yajlisu ma'ana qaala fa qadima al-kuufa qaala wa kunna najtami'u fi halqatin fa nazkuru llaha wa kaana yajlisu ma'ana fa kaana idha dhakara huwa waqa'a hadithuhu min qulubina mawqi'an la yaqa'u hadith ghayrihi. te isnaad bi saxiix la ci shart muslim sax génne na xadis bi. ibnu abi shayba génne na xadis bi, abu nu'aym ci xilya génne na xadis bi, bazar ak ñeneen. Shu'ayb al-Arnaout moo ko taxqiq nee na xadis bi wér la. li ma wax sànq moom moo ko wax ànd ci Aadul Murshid. kon ñu gis ni zikkar ci mbooloo sax njariñ la. moom mooy am na ci ñoo xam ne bu ñu tuddee yàlla li muy def ci sa xol ci jeexit gis nañ ko fii ci xadis bi, te xadis bi xadis lu wér la. kon lañ doon wax fële luy dàqu la, lii mooy lii sax. dañ gis ni taabii bi nga xam ni moo génnee xadis bi moom ci boppam taalibe Abdullah ibn Mas'ud la. loolu ci seeru a'laami nubala Dhahabi wax na ko foofu ba muy tarjumaal Uwaysul Qarani. kon ñu gis ñaari taalibeem, kenn ki mooy Usayr ibnu Jaabir mooy miñ gis fii ci musnadu imam Ahmad, ak ka Suyuti yu waxoon fële tamit Abu Waa'il. ñoom ñaari ñëpp ku ci nekk kële wedd na li ñuy jiñ Abdullah ibn Mas'ud nii dafa daan tere. kii moom da daan teew mbooloo zikkar yi ànd ak ki nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seedeel na ko ni moom moo gën ci taabi'un yi te mooy Uwaysul Qarani. da daan teewee mbooloo zikkar yi di ànd ak ñoom di zikkar di yëkkati baatam ba baatam boobu mu daan yëkkati sax daan def jeexit ci xoli jullit ñi, jeexit boo xam ni xadisu wala waxu keneen wala zikkaru keneen du am jeexit bu mel ni jeexitul zikkaram moom. kon ñu gis ñaari taalibe Abdullah ibn Mas'ud wuuteeg asar bii nga xam ni moom lañ koy jiñ te asar yu nekk asaru daif. loolu Suyuti waxoon sànq, Manaawi tamit wax na ko ci Faydul Qadir ci xaaj bu njëkk bi page 457. nee na loolu nga xam ni toxal nañ ko jële ko ci Abdullah ibn Mas'ud ay nit yoo xam ni dañuy yëkkati seen baat ci jàkka ji mu leen dama leen gis ngeen yéen daal gisuma leen loolu ay bidaakat ngeen, mu daal digle ñu génne leen jàkka ji. nee na loola même bu fekkoon dañoo jàpp ni dafa sax mooy lim xam moom mooy loola saxul, mais même buñ jàpp loolu dafa sax dafay am contradiction li nekk ci kitaabu zuhd te imam Ahmad liggéey téere boobu kitaabu zuhd. ñu jëlee ci Abu Waa'il muy gaa yi nga xam ne yooyu jort ni Abdullah ibn Mas'ud day tere zikkar. ne déedéet loolu amul. toogu maag Abdullah ibn Mas'ud benn jotaay loolu dafa daan tudd yàlla. kon ñeneen ñu dul ñi wax nañ ni xadis bi wérul ndax benn sanad ci sanadam yi wérul. bi ci tane mooy bi Albani bëgg a wéral fii, te ci sanad bi gis ngeen la ca nekk. la gën a wér te jóge ci Yaxya ibn Ma'in moom mooy Amr ibn Salama mi xadisam wérul, xadisam kenn du ko nangu, te moom moo nekk ci atharu Abdullah ibn Mas'ud. léeg-léeg Albani wax fële nga xam ne mu ngi ko jëlee ci kitaabul jarxi wa taadil libn abi xaatim. Abu xaatim moom musa gis ibnu Ma'in. kon ñi nga xam ne
yeneen téere ku lu mel ne ad-du'afa wal matrukin wala alkaamilu libna adi ñaari téere yooyu yëpp ñoom ku ci nekk dangaa indi siixatul jazm. ibnu adi moom dafa indi ñaari chaîne yu dem yu jokk ba ca ibnu ma'in mu ñuy wax ni amru ibnu salama mii nekk ci sanad bi asar bii asaru abdullah ibn mas'ud ki ñaan amru ibnu salama ma nga ca te amru ibnu salama yaxya ibnu ma'in li wér mooy nee na laysa bi shay'in ci beneen riwaaya boo xam ne tamit bu wér la muy laysa bi murdin wuuteeg riwaaya bii nga xam ni moom lañ jële ci moom te Albani wax ko ruwee lañ am ci moom wax dëgg yàlla loolu kenn du ko méngaleeg lële ndax ibnu Ma'in moom mii génn àdduna ca Baghdad ci 233 ci hijri ci gàddaay yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bu fekkee Abdurrahman ibnu Abi Hatim moom mi ngi juddu 240 kon ñoom ñaar fekkentewuñ ci kaw suuf kee génn ibnu Ma'in génn àdduna ba am 7 ans digganteem Abdurrahman ibnu Abi Hatim di dooga judd kon gisu ko moo tax ruuyee kese lañu wax kon kenn du méngale lee ak lii nga xam ni maanaam ñoom ñaar gisantewuñu ak lee nga xam ni càllalu gi dafa dem ba ca ibnu Ma'in mi nga xam ni moom moo àtte kii ñu naan Amr ibn Salama kon ñu dellu ca géewu zikar ya di muy jolli bu baax bu ko defee leeru zikar yi di duggante bu ko defee ñun mu nekk ab géew leeru zikar yi di duggante comme ni nga xamee noonu la ko Uwaysul Qarani yi daan defee ci xadis bii nga xam ni imaamu Ahmad moom moo ko solo mu nekk xadis bu wér te ziyaada gi ci am nag nekkul ci muslim mais muslim solo na xadis bi sanad bi muslim jaar mooy sanadu imaam Ahmad bi waaye dolli gi nga xam ne moom moo ci am te mooy li Usayd ibn Jaabir wax ni su ma daan dem Kuufa di zikkar Uwaysul Qarani yi da daan ñëw zikkar ànd ak ñun zikkaram buñ ko daan dégg rek da daan yëngal suñ xol loolu noonu ci musnad imaam Ahmad la nekk waaye lu wér la ndax isnaaduhu saxiix comme ni ko Shuayb al-Arnaout waxee kon nag dellu ci géew zikkar yi di gën a zikkar bu baax a baax ñi nga xam ni seen xol dafa amuk lëndëm wala seytaanam mën na leen yàlla gingi leen ba ñu ànd ak ñun di zikkar ñëpp di zikkar yaa ayuha alladina amanu udkuru llaha dikran kathira wa sabbixuuhu bukratan wa asila wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh